mais xale bi nga jël xam nga ko mais nee na yow lay soqee ko jaaroon na fi daa jël revanche daa jël si fi ma mujjee daan bii quoi combat ama Gris Bordeaux kan nga mujjee daan combat ama waaw mu ndaw la def 2000 nga ne lan am combat bi revanche par procuration daa jël revanche day daan mais xale bi nee na jàng na bopp ñu gën a gros men yooyu day daan ay boxon ay gorog yooyu moom mais tey papaam war kaa indi Père Tapha Gueye ku nekk xam na li mu def ci lamb loolu du la perturbé yooyu yëpp garaaw Pikine Fass la derby bi Pikine Fass noonu lay demee noonu moom mais xeex bi may dégg ci xale bi gisaguma ko nag mais lu mu xeex doy maa la ko nga ne lan booy ka nga ne booy bi bari nañ pour lépp turandoom bi ci fi loolu ak mën a xeex bari boy nañ ka pour lépp Pikine lañ dëkk ragaluñ dara mais booy ko soit adversaire bi yaa soit ñu adversaire non xam nga ñun moom dañoo ne si làmb rek waaw mais xam nga buñ ko wutal yoon nga làmb dafa am lëwi yéen ñëpp yéen a ngi ci waaye gars yi bari xam naa ne moo la waaw yaa ngi moom moom lañ fara non yéen ñi yëpp mooy loolu fara ma gars yi tourniqueur yi mooy loolu mais yaa ma gën a xam man maa ngi ci yow man yow laa fara waaw ba tey loolu de moom bu baax da nga wax nii rek mais xam nga gars yi moom bu duggee ba si biir moom waaye incha allah ba sam buñ duggee ba si biir moom mooy loolu yaa ma gën a mais da nga gis ni gars yi dañuy jéem a jaay xale beeg waaw yooyu gis naa ñu koy tëgg dama koy seeraan gars yi di dugal kii xam nga nii peut-être daano fii sa Tapha Gueye peut-être xam nga yaa ma gën a xam mooy loolu saa yi mun la moo mën mais yooyu wax yoo xam ne daa tiital non non man loolu déranger ma sax parce que Serigne Sall amoo ci pression nga bëgg a wax du ma ko sax seetaan amoo pression du ma ko seetaan xanaa des fois man kii nii rek yam ci vidéo bi rek fël dem sama mais keroog Ada Fass dama koo gis ci benn live muy wax qualité yi ne ci booy bi nee na moom booy bi ñoo daan nekk xaw ma ban école di préparer ndox si moom ay qualité yu doy waar ndax ay jabar la fi nekk ay jabar la fi nekk bër dem pot booy kat dévié na waa Fass de nee na moom lañ bëgg a samp de cey tigre bu ndaw dina ko teg lu mu gën a gaaw cey tigre bu ndaw lu mu gën a gaaw bu ma ko jàppee le 22 su ma ko téye ba bopp day dellu France day xeex ko waaw day dellu France def li mu doon def booy ko est-ce que xam nga ko xam naa ko bu baax booy bi seetaan naa booy kat ñaata combat la def 2 combats deux sama premier combat dama ko ñàkk sama deuxième combat sa deuxième combat nga daan nga war a def ay confirmation pour ma lay def si waaw ay buus yëpp yow lañ faral man loolu ma non buus sama baay la man ay sura mbër yëpp samay gaañ lañ waaw mooy loolu noonu nag Serigne Sall lu leer laa lay wax amu yow da nga war a jàpp de da nga ko sura kere mais xamee woo bala bàyyi si biir waaw yaa ngi seet loolu waaw voilà noonu la demee nag Tapha Gueye am na problème yow ñan ngay woo waaw Pikine yëpp ak Serigne Sall bàyyi ko kenn ak Serigne Sall maa ngi woo yëpp ay yow dégg nga loolu Mourou Sock Talfa waaw di woo sama mbokk séeréer tamit waa Sine Mboor la waa Sine Jaxaw Ili waa Ndangan Samb Marloj xam nga Malfaako Kër Ndaa ñëpp maa leen di woo Marsul waaw mais booy bi nee na romb na la Paku Marsul la ma gën a neex ci dëkk yi kon daa jaaw loo fa doon def non kon daa loo doon def Paku Lambaay man liggéey mu Paku Lambaay nee na romb na la Paku Lambaay de tibb na say tànk teg ci ah waaw man écurie nga ne ci Pikine maa ngi xéwal gi xéwal gi Père Amdi wop pop pop jànga contact ak ñaq waaw ñax ñoom def te réew ay dof foofu ay dof fa nekk ay dof maa xam écurie boobu ay dof ñoo fa nekk barki Serigne Sall su ko ah yeewee le 22 ah barki borom Touba Tapha Gueye si borom dana ko delloo France bu mu gën a gaaw mbaa doon bon de booy ga am na problème dina ko delloo boy ka dina ko delloo France boy ka ngi nii de lam doon def France dina ko delloo ko ñun yooyu daal ñu de ay parti c'est mi ngi noonu mais ban heure la convoqué vraiment 19h la ma wax 19h ah kon sa heure des na mën ngaa waxtaan ak ñun kon yow jour lamb ja nii ngay teelee dak ji loolu laa jëlee dagg jéggi ba bis la ba tax si kaw waa bi tuddé mooy ko boo doxee ci combat la nga fay fekk dina la neex ñeneen moo la dàq bëre garaaw ñii xam naa seen sarax luy seen sarax du ma ko wax fii mais xam naa seen sarax ok Tapha Gueye ay doomam xam naa seen sarax si ñoom laa jógee si ñoom laa delluwaat Tapha Gueye yàgg doomu xam nga seen sarax mi ngi noonu tey boy ko kontaan nañ ci yow dégg nañ ci yow boy ka nga dugg dinaa la jël incha allah ñëw ñu def neex